ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ousmane Sonko ma ñu transféré ca kaso bu Cap Manuel l'Observateur mi ngi ñuy wax ni mu demee ubbil yéenekaay bi ginnaaw bi awakam bii di maître Ciré Clédor Ly génnee doon ñaaw la ak jébaane ni ñu transféré ab clientam di Ousmane Sonko jële ko ca pavillon spécial bu hôpital principal yóbbu ko ca kaso bu Cap Manuel direction administration pénitentiaire moom it yéenekaay bi ne nañu def na communiqué di tontu avocat bi ak it di indi ay leeral ci li sabab ñu transféré Ousmane Sonko ca kaso bu Cap Manuel ba ci njëkk nee nañu ab médecin di ko koy faj moom Ousmane Sonko moo ne nañu ko transféré ca kaso ba source wa moom di ñu wax li tax ba Ousmane Sonko bëggoon ñu delloo ko ca kaso ba benn mooy ca kaso ba fa la ay wisitam di gën a yombe ndax ba muy nekk pavillon spécial doyen des juges dane woon ñu dul ay awakam ñu dul ñaari jabaram yi ak chef de protocole am bu ñu bàyyi kenn muy dugg fa Ousmane Sonko nekk ñi nga xam ne ñoom la bokkal Yewwi Askan Wi sax source wa nee nañu ba ñu demee doon ko yóbbul tàndarma ji ko xalif général des mourides joxoon ngir mu dakkal grève de faim ba mu doon def keroog lañ ko gëj a teg bët ki mu tegi gët moom Ousmane Sonko Les Échos nee nañu mooy Thiendella Fall mi jiite direction générale des élections jaare na ko ci awakam yónnee ko ab citation directe ngir mu wax ana lan moo tax mu ne du ko jox fiche de parrainage mi loolee mu wax fan la ko teg Macky Sall muy teg ab mool pose première pierre bu grande mosquée ba ñu war a def ca Kédougou photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national yéenekaay bi bind ne président national di Macky Sall tibbal na waa Kédougou yoon wi dox diggante Mako Kédougou Saraya Moussala toll ci 136 kilomètres defar nañu ko aménagé nañu tali bi dox diggante Bembo ak Xosanto Sabadola ak Kayane inauguré fay démbo tali bi dox diggante Kédougou ak Salémata le mandat yu ci xët mu njëkk Macky Sall doole la demee ca Kédougou ne bu weesoo yemu fa inauguré ak travaux yemu fa lancé dig na dëkk ba di Kédougou programme mu 600 milliards di juróom-benn téeméeri milliards ngir suqali région bu Kédougou yemu fa diggee ak yemu fa def le quotidien li mu ci gis mooy ay cadeau daaj mu di ci wàllu désenclavement bi ak it fexe ba courant bi daj ca Kédougou bu jugee Kédougou moom président Macky Sall ma nga jëm ca Kaolack journal le mandat ak point actu xëy ko fa jiitu ba dañuy wax li Promoville liggéey ca Kaolack ba tax dëkk ba soppi xar kanam lu ëpp fukki milliards ak ñett journal yi nee nañu Promoville investi nañu ko ca Kaolack ci ay tali ci infrastructure muy ca Touba Ndorong di ca Koudam jàpp boulevard ñaari tali ba ci li wër lycée technique El Hadji Ibrahima Niass HLM Sara Jalañ ba Tabangoy programme Promoville feeñ na fa bu baax a baax li bonte l'Observateur xëy ci taxaw ci xëtam mu njëkk mooy ñi ñu dénk gestion affaires publiques seeni mandat jeex ñu bàyyi leen fa ñuy doxal journal bi nañu gis nañu ko ci Sénat gis ko ci ARMP gi doon léegi ARCOP gis nañu koy ca Conseil national de la jeunesse du Sénégal ak politique bi coalition Benno Bokk Yaakaar tir bi nee nañu seen toogaay jekkul jamono ji dañoo jekkadi ndax ñi ci biir coalition bi di rebelle wu jëmee ci seen candidat bi di Amadou Ba ñoo ngay gën di bari moom mi ñu bari ci gaay mi di ŋàññi ak di nga di Amadou Ba Walf Quotidien moom la xëyee ba dañu wax ne attaqué gi ko mbokkam yi di attaqué tax na mi ngi ci ay haut ak ci ay bas bakañ la xew ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Sud Quotidien bi ne na UCAD université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi ñu tuddee woon temple du savoir guddi yu ñu toll jaxasoo na ba kenn xamul lu muy nurool situation ba fam doy na waar yenn situation yi waree su cee ree waaye li ci l'Observateur mënee su cee ñàkk a ree ubbil yéenekaay bi ci mbëkk mi di immigration clandestine Barça wala Barsaq ci la xew journal bi nañu am na benn jardinier bu bàyyi ba gis gaal gu takk di jóg doon dem Espagne waa ji gàddu jaasim ñëw menacé capitaine bi ne dafay dugg ci gaal gi fa la force dem Espagne am benn femme boo xam ne moom dafa ëmb ba toll ci wasin nëbbu ëmbam jël gaal gi dem Espagne ba mu yeggee Espagne matu fa wasin fa espagnol yi boole ko akub liiram rapatrié ko dellusi ko ci réew mi biiree lu dëgg nag l'Observateur ne nañu ma nga xewe ca plage bu Mboro ay nit yu waaj ba jekk jël gaal gi di dem Espagne am benn pa di benn retraité bu leen gis bëggoon leen a boole gaa ñi jàpp pa bi forcé ko dugal ko ci gaal gi ànd ak moom mbëkk wutali Espagne